ay réglage la moo tax jëf ju baax rek am solo maa ngi sant yàlla bu baax ma jaay sama ndigal baay génne ma sama ruux ma yaay jaarale ma ci ndaw ci gone xamal ma di ma teete di ma dundal jaaral samay waajur ak mbindeef yi am ko jaara ci seeni loxo may ma xol may ma ak dund may ma ak wér at yi ma toll tamit maa ko ci sant ndax nit gën na maa gàttu fan nit judd na ñëmul dara ci àdduna daa judd faatu nit judd na andalul bakkan nit judd na ami tuuti at gën a àdduna nit wees na at yi ma am tamit gën a àdduna te maa ngi sant yàlla bu baax ci saa baatin waa àdduna la ak ñàkk solo waaw maanaam fu sal àdduna am ba tax nit ki àdduna jare ko lu ne daal loolu bëgg naa kaa xam lool barki Cheikh Rafal lu ma jaaxal la nag lu ma yéema ngoog lu ma soxla daal mun si Abdou Sakor àdduna lu ma soxla ak ma soof sàkk àdduna muy jalla jalaaluhu ñu ragal safara kat nañ sàkk ki ragal safara sàkk na bu ñu ko ragalee rek muy seen borom mucc ci safara am àjjana am sa borom te àjjana nag wax dëgg yàlla jaamu yàlla ngir am àjjana moom daa neexul sax loolu daa saful xorom jaamu yàlla dëgg bala moo saf dëgg nga jaamu ko ngir sa borom rek tax doo ci seet àjjana ci wut ak ragal safara wala boog man rek yooyu dox ma ci moom wax dëgg yàlla kon suñu liggéey gi ma liggéey suñu Tuubaa nii di ci sàkk ngërëmal yàlla di ko jaay kat suñu Abdou Sakor bi yàlla seen àjjana tax ma di ko def de baara la safara barki maam si araxal ma yaakaar ak barab bi ma nekk nii waaw bëgg yàlla gi ma ko bëgg rek ak ngërëm gi ma sàkk ci moom rek bëgg daal jot sama borom daje sama borom gis ko nii gis gi ma gis ma xam ne daal am naa yéen a yëg te li ma xam daje sama borom loolu daal moo waral suñu toon yi yëpp ma di ko def am naa daal ko am na yéen bëgg yàlla laa yàlla nañ fi ma def kàttan ak